wala xare boo xam ne si nii jullit ñi demoon nañ ca ba jëlee la fa indi la. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dafa daan def saa yoo xamee ne weeru koor yegsi na da ngay gis ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa changé changement boo xam ne si nii bu ànd ak mbégte lay doon, ànd ak cawarte lay doon, bu ànd ak bazlu lay doon, maanaam bu ànd ak joxe, ndax weeru koor li mu dugg si yokk yitteem digganteem ak boroomam, néew lool lu muy tëdd waaye bari lool lu muy wéet ci jàkka ja digganteem ak boroomam, rawatina fan yi nga xam ne si ni ci lay def i'tikaaf moom sallallahu alayhi wa sallama. ndax loolu la Ibn Abbas di wax ne wa kasura salaatuhu wa du'aa'uhu, dafay yokk ay ñaan yi nga xam ne da koy ñaanal boppam di ko ñaanal xeetam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. dafay yokk julli yi nga xam ne daan na ko julli moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp da koy def ci weeru koor. mbokk yi bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom mi suñu borom topp dara, ndax nee na ko inaa fataxnaa lakka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'axxar. yonent boobu noonu bu fekkee moo mën a taxaw di naafila ba ay tànkam niw yi, nga xam ne mujj gi dafay jël tànk càmmoñ bi taxawee ko noppal ndeyjoor bi, ba ndeyjoor bi noppaliku mën a taxaw mu jëlaat ndeyjoor bi taxawee ko noppal càmmoñ bi, ba mujj gi soxna Aysatu naan ko yaa Muhammad noppalal sa bopp, coono bii ngay tegoo te li la yàlla wax yépp yow jàmbaar nga, waaye nag wàññil tuuti ci coono gu métti gi ngay teg sa bopp. mu ne ko wax nga dëgg kay, yàlla day toppatuma dara, yàlla day nee na jéggal na ma li njëkk ak li mujj, ubbil na ma bépp buntam, waaye man waruma doon jaam bu yoñ jox bu yàccaaral boo xam ne dañ maa jox rek ma féetewoo lañ ma jox jéemuma dara. allahu akbar, xoolal jàngale bu rëy boobu. kon mbokk yi, kenn ku ñu sas mbir, kenn ku ñu liggéeyloo, kenn ku ñu jël ci bërëb, kenn kooku noona war naa doon koo xam ne war naa roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne donte que nee nañ ko yow yaa nekk directeur général bi wala yaa nekk directrice bi, yow kat bul toog ne man jiite naa rek, am na ay emploi yoo xam ne lu ma leen sant danañ ko def. su boobaa yow da ngay ñàkk yool bu rëy, da ngay ñàkk xéwal bu rëy, waaye tamit da ngay doon koo xam ne ku yàccaaral nga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko afala yakunu abdan sakura, xanaa man waruma doon jaam boo xam ne jaam bu ñuy remercier laay doon, jaam boo xam ne bu boromam di sant lay doon, jaam boo xam ne bu boromam di tiitaroo lay doon. te loola yépp xam nga ne lu jiitu mu koy wax ci kàddoom suñu borom subhanahu wa taala def na ko. ndax moom kat gannaaw ba ñu xamee ne mboolem lu mu bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax, gannaaw ba mu ko jëlee jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu gën ci mboolem lu mu bind ak ku mu bind, loola rek tiitaru suñu borom subhanahu wa taala la. kon nag terewul yonent bi am lii, mu ngi bëril ay julleem, mu ngi bëril ay naafilaam, mu ngi bëril ay saroxam, mu ngi bëril ay ñaanam. waa fa kay fa ñun ñi nga xam ne nag jotuñ benn xibaar bu ñuy xamal ne yàlla kat jéggal nañu sax tooñ yi ñu ko jot a tooñ, waxuma laa nag mu ñuy jéggal yu mujj ak yu njëkk. tooñ yi nga ko jot a tooñ rek, njuumte yi nga jot a am, jotuñ benn xibaar bu ñuy wax ne suñu borom jéggal nañu ko. kon da ngay dégg ne kon ñun dey lépp loo xam ne góor-góorlu nañ ko doyut, lépp loo xam ne jaamu nañ ko yàlla doyul, lépp loo xam ne saraxe nañ ko doyut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax dana fekk juróom-ñaar fukki dee yi yu ñaaw, dana fekk juróom-ñaar fukki musiba ak juróom-ñaar fukki balaa. sarax bi nga xam ne yàllaa tax nga def ko, ab njaberkat digalu la ko, waaye waxuñ ki nga xam ne si nii ab njaberkat moo na ko soo jëlee
nangam ak nangam saraxe ko, génneel 3 kilo ceeb ak 3 kilo suukar ak 3 sondeel nga jox ko benn jigéen joo xam ne si ni su gàtt su ñuul la, su ko defee say mbir dana faju, li la lëndëmoon dana leer, loola nga jël ko saraxe ko. Su boobaa nag loola taxut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. waxuñu sarax bi nga xam ne it boo koy def ñëpp yëg ne yaa ngi saraxe. yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax bi gën bi ëpp yool te ëpp tiyaaba mooy sarax bi nga xam ne ndeyjoor bi koy jox ki nga koy sarax càmmoñ bi sax di ko yëg. allahu akbar. kon loola su amee mooy yow jëmm ji nga xam ne sa loxo ndeyjoor ak sa loxo càmmoñ ñoom ñoo bokk jëmm ji ñu nekk, ndeyjoor bi mën a yëkkati dara joxe ko te càmmoñ bi du ko xam, kon nag loola mooy sutura. loola mooy jëf joo xam ne si nii ju secret la goo xam ne yàlla rek moom mooy tax. ndax jëf yoo xam ne bëggoon nit ñi xam ko, loola moom yàlla dong moo mën a tax. benn ngistal xaju ci, benn ngistal du ci dugg. kon nag ñun jotaguñ loolu sallallahu alayhi wa sallam jot, te terewut weeru koor bu teroo moom du noppal boppam. ba tey Ibnu Abbas mu ngi nettali ne weeru koor bu ñëwoon yenente bi day taxaw xutba ne daxala zahru ramadan ataakum zahrul mubarak taxutu fihi alxataaya wa yustajaabu fihi alduaa wa yanzuru llahu taala fihi ila nafaasikum wa yubaahi bikum malaikatu. day taxaw ne ay yéen sama xeet, ay yéen samay bokk, ay yéen samay saxaaba, ñëw na di weeru koor. weeru koor kat gane si na leen. weer wi nga xam ne bu yegsee lépp suñu borom da koy barkeel. weer wi nga xam ne su yegsee yàlla dafay màbb bépp jëf ju bon ju jaam jëfoon. weer wi nga xam ne si bu yegsee yàlla da ci nangul ñaanu bépp jaam buy ñaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti ñi yàlla du delloo seen ñaan. mooy ki nga xam ne imaam la daal jiite, ak njiit la goo xam ne dafa maandu, aji jiite ju maandu lu mu ñaan suñu borom defal ko ko. ak ki nga xam ne dañ koo tooñ mu néew kàttan lool ci fayu, daal di ñaan borom subhanahu wa taala ci saase, yàlla dafay nangu ñaanam. waaye tamit ki nga xam ne si ni moom dafa woor, bi mu wooree ba dog jot mu téyeb tàndarmaam. xam nga ne ñaar yooyu dañu gën a sopp ci dog. soo ko amul nag loo dogee baax na. mooy nga téye sa tàndarma dogee ko, wala nga jël ndox moo xam ne amul galaas, defuñ ci dara, ndoxum kese la. soo amul ñaar yooyu nag ndox moo am rek mën nga cee dagg sa koor. leneen loo am rek mën nga cee dagg sa koor. wallahu taala alam. kon tàndarma bi boo ko téyee pour nga lekk, balaa nga koo lekk nga ne bismillah, waxit ne allahuma inni laka sumt wa bika amant wa ala rizqika aftart faghfir lii ma qaddamt wa ma aqart. am nañu ca dolli zahabati sam wabtalati al uruq wa sabati al ajr insha allahu ya waasi al maghfirati ighfir lii. loolu soo ko mënul, yàlla dégg na laa ngi yépp nga ne yow yàlla yaa tax may woor, te yow laa gëm, te ci sa wërsëg laay dog. nang ma jéggal sama bàkkaar yi njëkk ak yi mujj, te nga nangul ma sama koor. mar mi dem na, mbégte mi ñëw na, xéewal gi baaw na. fii mu toll nii lu ma xiifoon jeex na, lu ma maroon jeex na, ndax waxtu wi nga xamee ni si ni ci laa war a jëfandikoo yi ma moom te mu dagan ma jot na. bu ko defee foofu nag nee na ci ngay ñaanee. waaye boo mayeen melee ni benn fayeen wala benn ngomeen rek, da ngay daal di yàkkamti. da ngay gis ñu koy wone, waaye yooyu moo xam naa ay xeetu théâtre la rek. koo xam ne dafay seex tàndarmaam wala mu seex ci dara ci lu ñuy lekk, di xaar noddukat bi yëkkati baatam mu daal di koy gaaw sàq mi daal di koy warax. yooyu noonu yëpp
ay xeetu comédie la rek, waaye li am solo mooy jaam bi ànd ak dal te lépp lu muy def mu ciy tudd yàlla. mbokk yi, yow mi dem bañ ne léegi ñu nodd, wax dëgg yàlla jàmbaar nga te gaynde nga. kon nag bul ñëw ba foofu dox doxinu muus, da ngay ànd ak dal ñaan lépp loo war a ñaan. mbokk mi yaa ngi jublu examen te bëgg nga cee réussite, waa ñaanal yàlla diggante boobu, comme yenent bi nee na yàlla da ci nangu ñaan. sa waajur a ngi ci kër gi, moo xam bu góor bi la wala bu jigéen bi daa tawat, téye nga tàndarma bi wala kaasu ndox mi, gannaaw boo santee suñu borom ñaan ko yàlla mu wér, comme yàlla da ciy nangu ñaan. yow ci sa jëmmi bopp yaa nga amee wéradi goo xam ne doon taka yaa ngi woor, waaye yaa ngi yëg ak jagadi ci sa bopp, ñaanal yàlla mu teggil la jagadi googu. bépp aajo boo am, yaa ngi doon borom kër, koor gi dépasse bi da nga koy taqale, kon korite gaa ngi ñëw, bëgg ngaa bégal sa njaboot, bul dem di tàllal kenn loxo. saa yu dog jotee ñaanal yàlla, yàlla dana la wërsëgal min haysu laa yaxtasib, foo foogut wërsëg wa dana fa bàyyi ko. bu ko defee kon loola dafay am solo, mooy ñaan gi nga xam ne danga koy def ci jamono ji nga xam ne yow yaa ngi dog, te ànd ci ak dal, te ànd ci ak teey. waaye gannaaw boo déggee it nga bañ a bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa di wax ca Masaalik ne ñenn ñi dañuy lekk comme ay nag ci jamono yuñ dogee ba mu xañ leen yool. ñenn ñi ni ñuy lekkee daf leen di xañ ab yool, ndax dañuy dem ba gannaaw gi seen timis pour ñu julli ko dana lëj lool, seen gee pour ñu julli ko dana lëj lool, waxantuma laa nag naafila. dangay mujj rek gis koo xam ne bu jógee ci doggukaay bi la muy mën mooy du sax dox, day doon benn juufeen rek boo xam day direeku rek ba ci benn basan, fu basan gi gën a tàllee wala matelas bi rek mu daal di tàlli ne xaaral man il faut mu noppalu tuuti ma jël air pour mën a doog a jóg, sama biir bi daa fees. allahu akbar. xoolal yàlla mi la jox fekkee, yàlla mi la jox tal. te mbokk mi, jamono ji nga xamee ne yaa ngi dog tal ko, am na koo xam ne ñu ngi naan kii jeex na, am na koo xam ne ñu ngi koy doggali, am na koo xam ne ñu ngi koy suul, am na koo xam ne ñu ngi koy fidaawu, am na koo xam ne keroog la 3 fanam, am na koo xam ne keroog la juróom-ñetti fanam, am na koo xam ne mu ngi dolli ca xar-xarale, boo ko joxee tàndarma boobu mënu koo sàqami, boo ko joxee ndox ma mënu koo naan, putam mënut a wanaasu dara, meew muñ koy xolaat sax dafay génnaat. xëy kooku bu mënoon a delluwaat ak kattanam kon dana julli te dootul sëlmal. yow mi yàlla may loolu nag nga war a bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne danga tal ñaan sa borom, danga tal sant sa borom, waaye danga taxawee ràkkay yi nga xam ne mooy farata bi la suñu borom sant nga war koo def ci waxtu yu juróom yi, benn ba di timis di waxtu dog, beneen ba di gee di gannaaw dog. kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen nañu yàlla da ciy avancé tamit, da ciy far, day fomm li nga xam ne si moo nekk bàkkaar yi, li nga xam ne si moo nekk bàkkaar yi. kon jullit bi war cee gaaw sangu ba set ci jéggal suñu borom, di def ay istighfar yoo xam ne yu bëree bëri la, di jéggal boromam subhanahu wa taala. kon jullit bi profitoo moo ko ci war, ndax dañ ciy jéggaley bàkkaar. waaye tamit yàlla suñu borom subhanahu wa taala day xool ñi ci gën a amuk farlu, ñi ci gën a amuk góorgóorlu. yàlla malaaka yi tamit dañuy tiitaroo jaam yi nga xam ne dañoo fonk weeru koor, di ci yokk seen jaamu yàlla, di ci jox gaa yi baax yi lu ñu ndogoo, di ci def ay sarax, di ci joxe suukaru koor ngir yàlla. waxuma nag suukaru koor bi soxna yi xewal, xam nga ne mos suukaru koor goo xam ne danga naan sa borom kër or laa bëgg a jënd jox ko samay goro teralee leen ko suukaru koor, loolu moom daanaka moom du suukaru koor, du xoromu koor. li am solo mooy
teraanga du deñ mukk di dagan ci ab jullit mu di ko defal mbokk jullitam waaye na doon loo xam ne lu oyof lool la na doon loo xam ne lu ki nga koy sas attan la bu njëkk nag daan nañ ko def muy lu oyof bu koor gi ñëwee nga am si kilo suukar togg sa yëkk bu neex boole ko lu sedd dem yóbbul ko sa goro ne ko lii kat maa la ko ndokkeelee ci koor gi yóbbul ko sa baayu dëkkandoo bi nga xam ne mu ngi la bëgg lool di la xelal lu baax ne ko maa la ko ndokkeelee ci koor gi wala nga jënd sa tàndarma dem yóbbu ko waaye suukaru koor ay tisi suukaru koor ay jaaro suukaru koor ay lam loolu dama wax dëgg yàlla moom waaw li yàlla xam doy na yal nañu yàlla boole dimbale te yërëm nu kon mbokk yi loola dafa nekk loo xam ne lu am solo la waaye suñ borom subhanahu wa taala daf leen di won seen bopp fan ngeen war a jaar pour mën a am lu baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan toskare ñeel na waa ji nga xam ne weeru koor ñëw na te fexewut bañ jéggal ko ci bàkkaaram yërëm naa waa ji nga xam ne weeru koor ñëw na te jéggaluñ ko ay bàkkaaram Ibnu Abbas ne weeru koor bu yegsee li tax ñu tuddee ko weer la woo xam ne dañ ci lakk ay bàkkaar waaye xam nga ne mbokk yi li tax ñu tuddee ko weeru koor wuute gu baree bari am na ci boroom xam-xam yi ndax am na ñoo xam ne dañoo wax ne tudd na Ramadan lu jiitu yàlla di ci digle koor ndax weer la woo xam ne dafay yomba tàng weer la woo xam ne li ci daan gaare ci xeetu métit ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci désert bi loola